xalaat leen man ak yéen lu ñuy xool ci mbaalu jokkoo yi réseaux sociaux yi man ak yéen lu ñuy xool ci xibaar yi ak nan la ñuy sàggane ci tasaare ko. duñu wax sax xaaral lii metti nañu wax ci nit mbir mii xamuma ci lu bari ngir ma wax ci xamuma ci lu bari. sama taxawaay nit ku siiw laa su may wax ci benn mbir nit ñi dañuy bëgg ma joxe sama xalaat ci lépp du dëgg. kon man Pakistan la sama waajur yi jóge nit mën naa ñëw imam mën na wax lan mooy sa xalaat ci diw lan mooy sa xalaat ci imam bii lan mooy sa xalaat ci nit kii wax lii ak lii ak lii. damay mel ni amuma xibaar yu bari ngir joxe sama xalaat ak lu tax ngeen soxla sama xalaat bu ndaw ci mbir mii wala benn tweet wala benn commentaire boo leen paree ngeen tasaare ko mu daldi jur yeneen xuloo ak xeex. la tabaxtum sheytaana illa qalila lim bu néew ci yéen moo dul topp seytaane. bu leen bokk ci aada bu mel nii. lu ñaaw boo leen xoolee seen bopp ci seetu lu ñaaw bu ñu xoolee ci seetu bi xool nañu mel tey. xëy na nekk naa lu ngeen nekk kenn ku ne ci ñun. fàtte leen commenter ci yeneen ñi. xool leen seen bopp bu baax ngeen xool ni ngeen di doxalee. sama xel bu ñorul ak su ma amul nit yu mën a xalaat bu baax xëy na dama war a yokk sama jàng xëy na dama war a gën a am yar gën a déglu xibaar yi. te ma wax leen dara ci àdduna bii noo leen gën a jàngee mbir ngeen gën a am yar ngeen tàmbalee xam ni lu néew ngeen xam. billaahi ngeen tàmbali xam ni xamu leen dara ngeen tàmbali bëgg li ngeen di jàng. am na ay mbir yu ma bëgg lool fukk ak juróomi at ci ginnaaw ma ci doon jox sama xalaat saa su ne waaye su ma xoolee sama ginnaaw tey ma ni man maa waxoon lii xamuma ci woon dara dama amoon daggitu xibaar rek daggit boobu tax ma wóolu sama bopp foog ni xam naa lépp ma daldi ci wax ci anam boo xam ne man rek maa xam lépp àdduna bi daldi dal seen kaw. déedéet àdduna gën naa doy waar lii loolu ngeen di dégg. kon sopp ci dara lu baax la woote ci dëgg lu baax la am naqar ci mbir lu baax la su wéeroo ci xam-xam. wala taqfu maa laysa laka bihi ilm bul toppati loo xam ne amoo ca xam-xam. in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu bu leen ab saay-saay indilee xibaar na ngeen ko leerlu. kon lii am na mujjantalu ci diine bi. léegi ñun ñooy ñi topp yoonu seytaane mu nekk xeex wala tiitar ndax tiitaru mooy andi lii du dëgg. ndax nit mën naa yaakaar ni xalaatam ci dara moo gën mooy jëmmal kanam mbir mi mu foog ni moo gën ñeneen ñi moo gën a jub keneen ku àndul ak moom. lan la alxuraan wax. fala tazakku anfusakum bu leen di tagg seen bopp. huwa a'lamu bi man ittaqa alam tara ila allazina yuzakkuuna anfusahum moo ndax dangaa gisul ña doon sankoo sellal seen bopp tagg seen bopp ni dañoo sell. kon tagg sa bopp mën na am moo nekk benn ci tiitaru yu gën a kawe. nit foog ni moo gën a kawe ci sellal loolu mooy tiitaru bu mag bi nag. yàlla nañu yàlla azza wa jal aar ci loolu. yàlla nañu yàlla azza wa jal aar yéen ak man ñu bañ a daanu ci loolu. ñu mën a am xel bu mat bu war a tasaare ab xibaar te ñu tas ko ak ñooñu di si njëriñoo te bañ ko tasaare ngir tasaare rek.